aja wau kontar kalau masalah kesanu lampu tibit ira tibi menjadi dakar lu sekendana drapu Senegal karena buku kol direktar kalau kudis nenek ham nenek nai wau kontar kalau aksofna aram pa jadi nih kaman nenek kar kalau kesanu lampu tibi sunuri sunu kesan sunu anak amu dudur mau sekendana ak aram pa fungen nek insya Allah lagi dan menjadi perfect. Safon te gien gien safon te xeni fans ñu woné len askan wi gëna bëgg ñu xamné lamb déwul lamb di dundu ko dox doon ta bo déwé ba légui fekk fa képp anam fa lox ko waaw amati na solo ba tax na wa Sénégal ma ngi leen di nuyu yalla bu baaxa baax képp ko xamanteni rek ya ngi bëggé Irak TV ñu daldi ñuy nuyu daldi ñu war nak ci binen numéro bu bëss muy ci saamu lamb do ñu daldi dal Wow. Like my man, they said, if you don't get cast for the job.